asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli seen sallallahu ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm si réew mi ñu ngi nuyu Bougane di ko ñaanal njabootam di nuyu personnel bi wax ñoo booti ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp maa ngi nuyu Cheikh Mbacké Ndiaye sa Pikine di nuyu le commissaire Demba Sarr le procureur Ali Ndaw ñu ngi koy ziar bu baax a baax di wóolare di nuyu le procureur Cheikh Fall Sow di ko baax aussi woyof ñu ngi nuyu waa Guédiawaye rawatina waa amoon 5 dëkkandoo yi di nuyu Sénégal yëpp maa ngi nuyu waa Xombol di ziar le maire Pape Mboup di ko ñaanal wér tey dañu ñëw si lekk yi nga xam ni ñooy déboucher ay artère nag bu ngeen ko déggee mooy siddit yi nga xam ni ñooy jëlee deret ji si xol bi di ko yóbbu si organe yi ci doomu aadama yi moo ñuy wax ay artères yooyu nag dafa fonctionner normalement ndax xam nga deret ji pour mu mën a àgg fi mu war a àgg siddit yooyu ñoo ko yóbbu te suñu fàttee rek day nekk problème ba tax na tey ñu indi xeetu lekk yi nga xam ni soo ko dee jël si kàttanu yàlla dana dimbali ba siddit yooyu bu fàttoo dana débouché wu te it bu fàttu nit yàlla mën a dimbali du fàtt biñ si njëkkee nag te ñi xam ko lool mooy jinjeer mooy le gingembre def ko jus di ko naan si kàttanu yàlla dafay fitar ci sidit yooyu na tax ba cholestérol boobu muy diw bu mboq boobu du tafu si sidit yi kon muy lu am solo la boo amee limon aussi muy citron baax na muy lu am solo limon bi boo ko dee jël soo xëyee rek nga pressé ko si kaas du lieu ka tuuti ndox nga naan dafay débouché loolu di sidit yi muy artère soo amee orange aussi baax na orange bi aussi boo ko jëlee jus d'orange bi ndax vitamine C bi limon am moom la orange am antioxydant la dafay dëgëral sidit daf leen di gën a defar day raxas aussi graisse gu bon gi moom limon wala orange wala pamplemousse wala mandarine yooyu baax na soo ko dee jël dana la dimbali bi si topp mooy laaj moom dafa ku nekk xam na ko moom dafa am ferñeent bu ñuy wax AGN muy antioxydant dafay raxas graisse gu bon googu aussi soo ko dee jël si kàttanu yàlla dafay fatter ci sidit yooyu moo tax togg moom warut a bañ a am laaj ndax laaj boobu vraiment daf lay dimbali ba loolu la noonu lor muy diw yu bon yi du la sonal du la lor soo amee persil ba léegi baax na def ko infusion di ko naan lu baax la loolu lu am solo muy kaani bi am vitamine C boo ko dee jël na tax deret ji gën a circuler dana dimbali aussi ba mën a nettoyer loolu di sidit yi su weesoo nag boo amee avocat baax na ndax avocat dafa am fibre am protéine ba noppi am vitamine B te xam nga vitamine B boo ko gisee moom mooy dëgëral sidit yi dafay dundal sidit yooyu kon soo amee avocat di ko jël daf lay dimbali si dëgëral artères yooyu di leen nettoyer aussi ndax loolu di vitamine B ba fa nekk kon avocat baax dafa am fibre aussi day tax ba graisse gi du dajaloo loolu lu am solo la soo amee noix de coco aussi maanaam boo jëlee coco bi nga toj ko ndox moomu si biir dafa am diwu si nekkaale soo ko dee naan aussi noix de coco boobu lu baax la dina tax ba graisse gi du dajaloo aussi moo tax coco di ko def dessert léeg-léeg baax na soo lekkee rek ba pare rek nga def benn genn wàll kaas rek naan si kàttanu yàlla loolu daf lay dimbali ba du dajaloo ndax acide laurique bi ne si biir li ñuy wax acide laurique moo ne si koko boobu moo lay dimbali ba graisse googu du dajaloo soo nee warga it warga moom defe naa njóobe di bëgg nañ ko trop warga bi soo ko dee baxal di ko naan aussi waxuma nag ni ko gars yi attaaya nga xam ne daanaka suukar see ëpp warga bi loolu moom taxul ñuy wax mais warga si boobu kese rek soo ko dee def bu oyof rek di ko naan baxal ko di ko naan noonu même sans sucre non seulement dafay wàcce suukar si doomu aadama mais dafay raxas cholestérol boobu ba nga xam ni benn graisse du mën a taaju di tafu si sidit yooyu loolu jara xam la huile d'olive aussi mooy diw bi gën si diw yi huile d'olive dafa am li ñuy wax acide oléique muy antioxydant boo xamante di mono insaturé aussi diw boobu insaturé la kon soo ko dee jël dafay fajaale en même temps da nga si dund da nga lekk te da nga wéraale kon huile d'olive boobu aussi lu baax la kon ñu bàyyi si xel jën ñuy wax saumon aussi lu ñuy wax xarañ sardine ak maquereau aussi nekk na jën yoo xamante ni dañuy dindi cholestérol bu bon si nit soo ko dee jël yàlla dina la dimbali ba
raxas loolu la waroon a gaañ si deret ji sardine nag moo si gën a ti sardine bi xarañ daal xarañ ak sardine soo ko dee jël ak saumon ak maquereau yàlla mën a dimbali ba diw yu bon yooyu du la sonal. ñëw si question yi nit ñi indi tey kii daal nee na dafa gént ñu invité ko lekk añ daal wala xam añ loolu mën doon dañ ko invité un repas daal waaw loolu moom voyage proche la maanaam ñàkkul ni am na yoon wax da nga ko doxee bala yàgg si kàttan yàlla yoon daal wu taxaw la moom lañ lay woon si gént googu. ku mujj ki neen dafa am ay maux de jambe tànk yi mooy metti waaw moom daal dafay nagam di metti surtout ndawatan ndëggu bi fi muy teg si suuf kooku reenu ŋaama si mën ŋaam bu fexeel ba am si reenu ŋaam boo si amee juróom nga baxal ko si litre ndox bàyyi ko mbax fukki minute di ko jël par genn wàll kaas boo dekkee boo añee ba si kàttan yàlla fu mu fekk tànk yi metti fale yi mu leen tàggu fii leen jox naan de seen émission gërëm jërëjëf